تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب محمد. loolu jeex moo koy waral taalib bi noonu la war a mel ci sëriñam ci gàttal bàyyi gannaa yaatal beneen bi nag taalib bi su gisee ku ànd ak ba ànd ak moom ba pare ba am wax moo wax la ni mu war a ànd ak moom ci yar ak teggin gëstuwut kenn yaa ngi dégg ak ñi tamit fa xata'un li shaykhin aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal sa sëriñ bu dee sax dafa feeñal njuumte du ma wax dafa juum bu dee dafa feeñal njuumte ci sa kanam yow njuumte loolu da ngaa war a jàpp ne moo gën a yey ci yow moo gën a nekk dëgg ci yow bu dee xam nga xel xandoo xam nga li nga fi dee bu dee am nga xel waaye ab taalib bi su muusee ba xam xel comme muus mënut a nekk taalib bi parce que dañ lay laaj taalib bi mooy koo xam ni koy laaj alalam muy joxe di ko laaj jëmmam mu koy joxe di ko laaj lépp mu koy joxe loolu ak muus nekku fa kon da ngay muus bu ñu waxee muus mooy muus ak àndoo ci yàlla muus ak àndoo ci yàlla nag mooy koo xam ni kii ndigalal sëriñ bi rek lay déglu day mel ni def ci sëriñ bi la ko sëriñ bi sant loolu lay def loolu nag li koy maye premièrement mooy bëgg goo xam ne amul fu mu yem soo melee noonu ci sëriñ ba pare nag sëriñ bi def ci yow secret wala barkeb àndoo feeñ ci yow boo paree nag aay bi ci topp beneen point bi noonu ngay jëfee yàlla dafa waxoon yonent yàlla Moussa ni ko yow Moussa izhab anta wa axuka bi ayaati léegi nag def nañ ci yow kéemtaan yi yàlla ne la nag demal yow ak sa mbokk yow ak sa mbokk nag mooy bu ñu waxee izhab anta wa axuka léegi sëriñ bi pare na ci yow nee na demal wa axuka ak sa mbokk duut ka la neex ngay ànd ak ñii sëriñ bi pare ci ñoom ñooñu ngay tànn àndandoo ishab anta wa axuka parce que nit ku nekk ki nga bokk ak bagage kooku ngay àndat wa axuka waaye nag bi aayaat yi nga ànd ak sama kéemtaan yi mu ne ci ñun bàññis la nag kéemtaan yi mooy nga xam yàlla fannaawu ci yàlla ci jëmm ji fannaawu ci melo yi ñetti yoon jeex ci turwa nekk turwa saxal am bi te asbatal wujud fi haqaa'iqi salaat am bi nga saxal ko ci ñetti haqaa'iq yi nga xam turwa nekk turwa xam nga maqaama bi aaya yàlla yi nekk na ci yow ishab anta wa axuka loolu lay sëriñ bi di def ci yow ak yar bi ak taalibi gi su ko defee mën la demal ishab demal anta nga yow wa axuka ak say mbokk nga ànd ak ñi nga bokk ak bëgg-bëgg waaye ngeen ànd ak bi aayaat yi ngeen ànd ak kéemtaani yàlla yi waaye kéemtaan yooyu ngeen di ànd ak nag wala taniya fi zikri bu leen yokkat mukk ci tudd yàlla mooy tax maqaama bi di gën a yokk yaa ngi dégg wokk maanaam wala taniya fi zikri tudd yàlla googu bëggoon naa cee gën a yaatal waaye foofu laa ci yem wala taniya fi zikri mu teg ci ne ko su dee ànd nga ak sa mbokk ànd ak mbóot mi maqaama bi aayaat yi wala taniya fi zikri yokkatoo ci tudd yàlla ngay tudd yàlla maqaama bi day gën a rëy ci yow bu ko defee ishaba ila firawna innahu taxaa door a ñëw ñu ne la demal nga door a woote ci te boo demee ci firawna na nga wax ak moom waquulaa lahu qawlan layyinan moo tax kuy woote da ngaa war a wax kii gën a yées boo koy woo da ngaa war a wax moom qawlan layyinan rawatina nag kii gën a baax maanaam ishaba ila firawna innahu taxaa firawna nag ku beew la waaye nag waquulaa lahu qawlan layyinan da nga wax ak moom wax ju teey te nooy bu ko defee nga mën koo jariñoo kon nag kuy woote firawna mu amu fi ku mel ni firawna ci mbon amu fi kon kuy woote na ngay wax ju teey ju dal ju nooy ndax nit ñi mën a jariñoo sa woote ñu ngi ñaan yàlla liñ fi wax yàlla def ci barke ñu ngi sant sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu sant ñu def lii ngir bëgg yëkkati suñuy daraja ak suñuy maqaama di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla yàlla def mu yàgg ñoo sant ñuy def alhamdulilah daawaana